duni sahlun wa aw xaaru laa yam na annaka buxdun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru mu ne sur na nga siyaare man képp ka nga xam ne tuhibbu da nga koo bëgg wayen sat ak lu mu sori bi ko ci yow addaaru kër ga waxaala te mu digale min duni ak sa kër sahlun joor wa aw xaaru ak i kekk laa yam na annaka bu mu la tere buxdun ak sori min siyaare ci di ko siyaare ndax innal muhibba ndax aji sopp jëde sawaarun ab siyaara kon la liman ñeel ka nga xam ne yahwaahu da nga koo bëgg nee na moom booba bëgg na rasulullahi waaye mënu faa dem ñu ne ko nag ki nga bëgg nag siyaare googu nga jóg di ko siyaare ji maanaam sori bu mu la ko teree siyaare donte da ngay yéeg ci ay montagne yoo xam ne montagnes yi dañ ko tudde sahra nga yéeg di wàcc ak i kekk nee na bu mu dox sa digganteeg nga siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax kon bëgg gi nga ko bëgg moo war a tax ngay jóg di ko siyaare ndax yaa ko bëgg yaa ko sopp te ki nga sopp yi kooku sawaar nga war a nekk ci moom wala saahir nga war a nekk ci moom da ngaa war di jóg di ko siyaare ji waaye nag nee na kooku kon dafa mel ni man lay waxal loolu nag day wanee ne moom bi mu bëggee yonent bi bëgg koo siyaare ji am na gàllankoor waaye muy ñaan boroomam ci nu muy mën a def ba liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam ba nga xam ne li muy sàkku ci siyaar googu dana ko mën a am moo tax mu ne bi xurmatil Mustafa man surtout xaadimahoo bi nasmi wa nasri sacxan suma misana bi xurmatil Mustafa maa ngi ñaan ci daraja yi yonent ci barke bi yonent bi man yonent bi nga xam ne surtout ci laa mujje xaadimahoo di ab liggéeyam bi nasmi ci di ko liggéeyal ci way waa maa bi nasmi ci way ak ci waa waxasri ak ci bi wesar wa saccu ak ci sajhu suma misanaa topp mandaxe nee na noo xalaat rek ci liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek dinaa ko liggéeyal ci noonu di ko ñaan ci barke bi yonent bi dinaa ko liggéeyal ci saccu liggéeyal ko ci way liggéeyal ko ci wesar gis nga muxaddimaatul xidma yooyu day bokk ci wesar yi nga xam ne def na ko way ko ci yonent bi alayhi salatu wasalam saccu bu ñu xoolee saccu moo fi jiitu way ndax saccu boo xoolee lu mel ni xutba ajjuma saccu la ñuy def mooy baat yi boo jàngi alxuraan day mel luy saccu waaye alxuraan moo féete kaw saccu isa samsu kuwirat isa nujuum kadarat baa bi di day bokk fu daanoo mu ne way na ko ci saccu waaye way na ko ci maa wesar léegi dem na ba aj màkk googu nga xam ne bëggoon na ko te munu koo am mu dem ba ba ñaan yàlla ngir mu defal ko aj màkk googe ci xolam xajji bi xal bi taqbal min nii wak fi nii xataan wal tammu zayni wa kammil nii bi ma zana léegi bëggoon na ko waaye munu ko am waaye yàlla ñaan na yàlla aj ci xolam yàlla nangul ko waaye faral ko mbooleem ay ñaawteefam ak i bàkkaaram li muy tudde bàkkaar nag moom ci sëriñ bi du ay bàkkaar ndax loolu ku ñu ko joxoon ñun yiw la woo xamante ni ji fa ñuy jëma moom kenn tuyaaba la joo xam ne kenn xamul ni mu toll nga xam ne loolu ñaan na ko borom wax na sax ne rasaxte ni xajja tayyan anta muxtadirun mahal jawaarin wa sawrin fii ka yàlla ca wala xadd karam naa wala ik fi nii ci la ko waxee waaye loolu lépp dafa bokk ci xaside yi njëkk yi mu tagge yonente bi muy saxaadatul murid bi am daay xayril mursalin nga xam ne mooy yi mu defe woon dëkkam bii nga xam ne mooy wax Touba mais dem na ba yàgg moo kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi al haram tarfaul malaikatu ila Touba wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa bi wax yi léegi nag bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko yonent bi ba bëgg gi jeex ba wax ne mahad mahabatiyal muxtaar saydina xubbul maghani wal ahli wal walada léegi dammi wa awlaadi fi daahun dem ba jeex ci yonent bi ba bëggatul dara bëggatul doom bëggatul alal bëggatul dara deretam léppam mu jaay ko ngir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci moom Sëriñ Tuubaa dem bay wax ne dereti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu naroon a génn na bañ a génn man Sëriñ Tuubaa sama deret génn dem na ba àgg ci ne yonent bi alayhi salaam fekkoon ne tawat daf koo nar a dal tawat jooju bu mu dal yonent bi alayhi salaam man Sëriñ Tuubaa na ma dal léegi bëgg foofu la toll nga xam ne xool ni mu àggee woon ci bëgg yonent bi alayhi salaam dem ba ne dëkk bu yonent bi doon dox ba dëkk nar koo jam mu laytaay ab lexam dégg jam ko wala jiit nar koo fett moom Sëriñ Tuubaa na ko fett waaye bu mu laal yonent bi alayhi salaam kon bëgg ak jeex yaakaar naa ne ci ni mu ci tolle woon ci dimension moom kenn mënu la wax fi mu tolloon ci yonent bi kenn ku fa toll ci moom ci noonu macha allah loolu nag day jàngale ci tagg yi nga xam ne doon na ko tagg
ak jeex gi nga xam ne jeexoon na ko ci yonent bi ak ni mu doon berale yonent bi ak ni mu ko doon séparé ak gaay yàlla yi. xam naa foofu moom sëñ Maxtaar téyel ma foofu ma ñëw si ndax moom jëmm la joo xam ne ni nga ko waxee bëgg gi ak jeex gi loolu mooy jur nag moom dootu ko mën a tee dend rek dara kon loolu mooy dem ba nitu yàlla yi comme ni nga ko waxee da leen day leen di ber nag sëriñ bi maanaam ber yonent bi saa salaam te loolu boo demee ci ay mbindam sax da nga ko gis di ko melal di wane ne maanaam waroon na mu géttee yeneen xeeti garab yi yëpp léembu da ko foofu moom téyel ma tuuti ma ñëw ma demaat ci sëñ Moussa dégg nga ni sëñ Maxtaar ubbee jotaay bi maanaam gis nañ ne kon bëgg ak jeex mu ne su leen a séparé maanaam loo bëgg rek te caaxaanoo ca faaw ak sóobu am faaw jeex am te boo demee ci mbindi sëriñ bi itam yu bare bari da nga ko ciy gis mu ne ko melal jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyati lil Mustafa baabi ni am Cheikh Khadim nee na mbooleem alalam ak bind moom xalima yi jumlatu maali wal midaadi wal xalam sama alal te alalam bu ko waxee moom jublu ci alal yi waaye mi ngi ci jublu daa yim doon bindee di ci tagg yoon saa salaam xalima yi nee lépp def na ko addi yoon si saa salaam waaw nga xam ne noonu mu ko waxee nga xam ne doom ak bëggutul doom ak lépp loolu jeex gi moo koy waral gis nga fi sëñ bi ubbee kon ñu bàyyi la yow tam nga sof foofu après ñu soog a dikkaat ak moom ci sëriñ bi fi mu jaar nag ba raw gaay asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu aleykum salaam fii sëñ bi Maxtaar daanele kàddoom foofu rek lay sofee wax ji waaw ndeysaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ne annabi awla bil muminina min anfusihim wa azwaju ummahatuhum yàlla dani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp priorité jullit seen bopp dëgg la te neen ay soxnaam yi seen ndey lañu te moo tax bi yonent bi sëñ Tuubaa bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw yonent bi ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain kenn ci yéen du mën a gëm yàlla du ma ko gën a ndeyam gënal ko waajuram gënal koy doomam gënal ko lépp lu mu am kon Sëriñ Tuubaa mën naa bi mu sukkandiko ba gis hadiis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bi mu jóg dem suñu borom sëñ bi andi na ko léegi ci dallani Allah ala muhammadin wa xaadini muhammadin samadin ndax bi mu jógee jëm ci yàlla dañu ko dama am buntu bi mu laajee suñ borom ni ko kan mooy sa buntu mu jox ñu ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu fessee ne ànd ak yonent bi fessee ne ko liggéeyal ndax la jiitu loola kenn ku ne xam na ne jaar turuxu suufee maanaam sëriñ bari jaar na ci ñoom jaar na ci tijaane jaar ci xadiriya jaar ci wirdu sazali maanaam yooyu sëriñ Tuubaa jaar na ci waaye nee na bi mu demee ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ab jant bu ne tàyyi ci kanamam gisatul kenn ku du yonent bi moo tax ci lay wax ni zahida nii tulu asamsa an nazar ila nujum fi samay wal xamar nee na jant bi nga xam ne nee naa ko jàkk dëdduloo na ma walif may xool may xool ay biddéew ak asamaan kon mën naa xam ni ñam daa romb di taataan ci ñoom ñëpp mën naa ay biddéew lañu ak weer waaye bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yonent bi doy sëkk mu bootu topp ci ginnaaw ba coo ma ne zahidini xidmatul mardiya an xidmatul muluk lil hadiya nee na dëdduloo na ma waxoon Sëriñ Tuubaa liggéeyam bu tedd liggéey bi ma doon liggéey ne sallallahu alayhi wa sallam dëdduloo na wëluf may liggéeyal buuri àdduna di ci wut ay addiya ndax loolu boo seetee kenn ku ne xam na ni bi ma war anta sal di génn àdduna kenn ku nekk xam na ni kara biñ ko jaale ba noppi bëgg koo boolee Lat Joor bokk na ca lim leen gàntal nii ñëw gi ngeen seq jéego yi ngeen seq ñëw jaale ma sama waajur bu tedd bi loolu yàlla na ci yàlla bindal tiyaaba amaa nag man Sëriñ Tuubaa may seq benn jóge diñ ci buru àdduna rus naa malaaka suñu borom yi jàkkaarloo di ma tawu samay tànk may jëm ci lu mel noonu kon nga xam ni ku teel a bàyyi àdduna la ndax bi mu jaay yonent bi loolu la jaayante woon ak moom xamal ko ni ko lépp lu dul rasulaay tey bis ni ko tey teg na ko fële nga xam lu dul yonent bi daanaka dem na ba amatu ci itti ndax biñ ko waxee loolu gis nga fam lentoon xaalul yarkan ababi salatin taxaw jeewaa isa tuxni kulla ma xin bañ ko ne jàngal dafa daal di jël yàlla daal di foqul xasbi ya rabbi waktafaytu bihi wala suradi gayra al ilmi wa diini waaw
mu ni yàlla doy na mu sëkk te nee na lu du xam-xam ak diine man Sëriñ Tuubaa gërëm ma ko nga xam ne ci la bàyyi lépp dem topp yonent bi ci la ni billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina sallallahu alayhi wa sallam gis ñaa ci yàlla mi nga xam ne kenn du buur ko dun moom ni sama dund ak sama faatu ak sama yëngu ak samay dal lépp jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem ba ci am ne ko loxo dëhra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmani wa kulli bila sukli sama yéene jox naa kooku sama ngir dund ak sama xam-xam ak sama yàpp yaram jox naa ko sama lépp te soxla ma ci dara kon ñu xam ni moom mooy koo xam ne dafa joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp moo tax mu ni zimaami al yawm jaaltuhu abad fi yaddi ahmad li taahadi samat bis ni ko say sama nos teg naa ko ci loxo rasulay nga xam ni ñooñu mu doon jàlle ñëpp ay mel na ni ay weer lañ ci moom ak i biddéew ndax bi mu gisee yonent bi di jant amatul soxla ci kenn ku rasulay sallallahu alayhi wa sallam waaw kon ñu xam ni ci loolu leen sëriñ bi wax ne bis ni ki tey bu ma doon am ay sëriñ bis ni ki tey benn sëriñ la am ci kaw suma yonent bi baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatuhu wa rasul sëñ Tuubaa ni ko am xel ku ne xam nga ni kenn sama sëriñ ci kaw suuf muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi muy liggéeyal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk xam na ni bokk na ci li mu liggéey bu sell bi mu def ci yonent bi mooy tàgg yi mu ko doon tàgg ni ko labisa siyabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajasal kula sëriñ Tuubaa ni ko bu tedd nga bu doon am mbubb de mën naa ne rasulullah suñu borom solal na la ko mu ni ngëneel it bu fekkante ne mbubb mu ñu solal kenn la nee na sol nga ko mooy ngëneel yi nga xam ne suñu borom tënk na ko lépp suñu borom def na ko sa jëmm ji bu do kawe tamit daraja tamit ak kawe bu fekkante ne man mbubb mu ñuy sol la bis ni ki tey sol nga ko mu ni ko fii ka min al axlaaqi ma ajazal kula mu ni ko am nga ci jikko loo xamante ni borom xam-xam yi lottu nañu ci misaal say jikko ak sa tedd nga yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax Sëriñ Tuubaa daal di wax ni ko yazuruka min ni haysuma kuntu ya muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati zatay mu ni foo man di toll yow rasulullah maa ngi lay siyaari yazuruka min ni haysuma kuntu ya muhyi mu ni ko foo man di toll yow rasulullah sallam maa ngi lay siyaari fuaadi wa ruuxi bil busharati zatay mu ni sama ruu mu ni ko sama ruu ak sama xol lépp nee na nekk de ay mbégte yoo mi nga tax ñu jëm ci yow sallallahu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy koo xam ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar maanaam bukkuñu Sëñ Tuubaa maanaam liggéey bi mu doon liggéey rasulullah tax na ba séq wén jéegu dem ba Màkka waaye digganteem ak yonent bi dem na ba ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg mel na ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan moo tax mu nuy jaawiru kulli qaddima lahu bihi sa xurbin waxaat kuntu sa nayi mu ni sama lépp dëkk na ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëkk nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne yéen a bokk benn barab bu ngeen nekk léegi moo tax mu ni jaari kulli qaddima lahu bihi sa waxaat kuntu sa nayi te ne loolu jiitu ma di ko jege Sëriñ Tuubaa ne ko ko soriwan la ndax ma nga nekk ba Madinatu Makka Madinatu Manoor ma nekk fii Tuuba kon liggéey bi nga jonjee bi mu jonjoo di ko ak cofeel gi mu am ci moom boo seetee moo ko yóbbee la moo ko indi loolu lépp waaw Sëriñ Tuubaa daa wax ne yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmada wal yaqaada siran gaaba an gayrihi muhi waaw Sëriñ Tuubaa dani liggéey bi ma ko déggee dem na ba man Sëriñ Tuubaa mu mujj bokk ci ñi nga xam ñooy waa këram ak saaba yi teddi te kenn ku ne xam ne tukki géej gi ba ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ni ko ñetti weer moo te mën nga yilif ya nga ne ko xutb ñu solo la garaatu xutbu zaman bokk na ci lu ko Sëriñ Tuubaa tontu ni ko man de sama bëgg-bëgg de jël na loolu ba ko rasulullah laajee ni ko loo bëgg mu ni ko xanaa bokk ci ñii te mooy ñi nga xam ñooy ahlu badri ba ko yent bi waxee conséquences yi ak ya ca nekk yëpp la ca xew lépp gis nga ko sëriñ bi yonent bi wax ko li nga xam ne bu ci duggee mën na ko gàllankoor Sëriñ Tuubaa jël gàllankoor te ni ko man daal li ma mënta garanti muy ruu gi nga xamante ni sàkkuma ko waaye buñ ma garanti le ruu gi lépp luñ ma tegoo man Sëriñ Tuubaa tegoo naa ko macha allah diine jaral na ma ko kon ñu xam ne loolu waaw loolu day moom boroomu fit moo koy def boroomu njàmbaar ak ku xam ne yàlla dafa far ci mbiram loolu moo taxoon mu wax ne yu bajjilu kulli kullakal yawma ma xajin waaye wa insha rabbi laa ura dahra saabani Sëriñ Tuubaa nee na sama lépp day màggal lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mor Mbay Cissé mas na koy firil benn mbokku taale bi nee na daf ko ne yu bajjilu kulli kullakal yawma ma xajin nee na sama lépp day màggal lépp rasulullahi nee na Sëriñ Tuubaa bi mu bindee loolu nee na li gaaroon Ahmadul Bachir yi ne daf ko gaar mu ne tekk te ba muy woy ba mu yàgg
nee na yonent saa salaam ci waxam moo ne cëpp na ko waaye wen saara bii laa uraa daxare saa wañi te ëllëg gënjëm doo gis mukk loo ragal kon mooy fit woowu mu am ak njàmbaar gi ndax ku ñëwee dañ laa dee xam nga bëgg gi fi mu yegg ndax boo xoolee ci mbindam da nga dem ba gis mu naan billahi ahbabtu rasulullahi xam da koo giñ da nga gis mu naan billahi lasi laa ilaha illa huwa karimu alimu xayaati wa mamaati wa arakaati wa sakanaati maa muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo xam ne dafa giñ wax ne giñ naa ne bëgg naa yonent bi saa sallam waaw billaahi la jëfandikoo daal di wax ne sama yëngatu sama dal sama tedd nga sama lépp jox naa ko yonent bi saa sallam kon maanaam li sëñ Maxtaar ubbee woon wax ne maanaam liggéey gi mu ko doon liggéeyal te loolu sëñ Blaat mas na ko fee wax nee na sëriñ Tuubaa liggéeyal gi mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak jeex gi mu jeex ci moom bëgg jëmm ji rek la waaw dara dolliku ci kon loolu mooy liggéey bi téyel ma foofu ma ñëwaat ci Cheikh Sidi Maxtaar Cheikh Sidi Maxtaar dégg nga sëñ Moussa fi mu génnee di lépp nag day mbindi sëriñ bi waaw ndax damay wax ne moom dafa neex a waxal ndax li tax mu neex a waxal mooy moom léppam da koo bind bu dee ba ci siiraam sax ci jaar-jaaram moom ak lu mu mitti moom moo koy bindal boppam ndax boo demee ci màggal gi rek dégg nga ci tukkib géej gi xam nga bari na ci yu métti yoo xam ne bu doon kanee na du ko bind waaye gis nga fa muy wax naan wahabulil wahaba fi sulaasa maa yuhijul hasrata wa salaasa xam ne moom méttiwaay bi yëpp fu mu ci jaar rek moom moo ko bindal boppam waaw donc kooku nag day neex a waxtaane macha allah su ko defee ba léegi ñi ngi rek ci émission yi nga xam ne plateau spécial yi nga xam ne seen télévision Lamp Fall tànnal na leen ko bii nag di bi nga xam ne mooy ubbi gàmmu gi ndax am na yeneen i plateau incha allah yoo xam ne ñu ngi suñ kanam bii nag ñu tànn ko émission bi moo doon thème bi moo doon bëgg gi ak jeex gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jeexoon na ci Yonent bi saa salaam muy sangam boobu sëñ Sidi Maxtaar. jërëjëf sunu baay sëñ Moussa. fi mu daane la am na solo lool. ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jógee li nekkoon carte d'identité am mooy nekk liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Seex Ahmadu al-Baghdadi yu benn naar bu mag la woon keroog bi mu jaayantee sëñ Touba jox ko boppam delluwaat ci dëkkam ne leen gis naa sëriñ bu ma doy muy sëñ Touba ba ma dalee wër wàlliwu di ma wër ku ma yeggale ci yàlla ba léegi ki ma gis muy sëriñ Touba gisaguma ku mel ni moom moo tax ma jaayanteek moom ñu ne ko yow day xeeb nga sa bopp xeeb saw askan ndax ku teddi kii nga dem jaayanteel mu nekk nit ku ñuul bokk ci Soudan yow ngay nit ku weex amub cër ca yàlla fi nga nekk nga am fi wàccuwaay ngay def nga ne ko fi ñukku naan da ngay jaayanteeg ki la nit ku ñuul ak yow ni nga mel ci xam-xam ak ni nga feese mu ñëw ci sëñ Tubaa di ko jooytu fekk sëñ Tubaa dafa taalif benn xasida gu mu way tudde ko Masaalikul Jinaan fii xidmati mutaharril jinaan bokkut ak Masaalikul Jinaan bii ci la sëriñ bi génne ay bayit di wanee màndargam moom li ko tax a jóg ne leen buñ demee nan ko jàng xam ne képp ku ko jiñ leneen lu dul lii yaay ki juum man zanna nii xayral xadimil Mustafa fa inni nii aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila doxolil janna daaril xaraari wal minna wal munna képp ku njort ne man Sëriñ Tuubaa lenn moo ma tax a jóg lu dul liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaay ki juum yaay ki réer dama koy liggéeyal liggéey boo xam ne moom la gën a tànn ku ko ci liggéey moom la gën a bëgg ko ci liggéeyal danaa ko liggéeyal liggéey boo xam ne dama ko koy liggéeyal ba tabbi àjjana continuer di ko liggéeyal lu doy waar a ngi noonu xam nga booy liggéeyal nit ak bëgg foofu la mën a yem ak jeex soo liggéeyal nit ci àdduna da nga koy liggéeyal bu ngeen demee àjjana nga dallu waaye Sëriñ Tuubaa daf ne dama koy liggéeyal ban tabbi biir àjjana ma continuer di ko liggéeyal waaw man zanna annahu yakunu abada yurdihi bi lesi ka xidmati bada fa qarrahu dallahu idlaalu yan xaadu li minhu bil alaal man sànn képp ku njort annahu ndaka man yakunu di nekk badaa ba faaw yurdi di gërëm loo ba lesi ci la nga xam ne badaa feeñ na ka xidmati mi leen sama liggéey fa qarrahu war na ko de
addallaaru réer iddi daal aku sànkaati képp ku njort ne li ma liggéeyal yonent bi alayhi salaam liggéeyal nga ko lu toll noonu li ñuy wax jëxlul mu rattab moo la dal ku sànkoo ngi noonu te ku ko toppit mu sànk la man damaa liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne fu ma toll xéewal yi tedd yi day gongeeku di yëm si man ndax lan moo tax mu jeex ci moom di ko liggéey boobu ndax neen damaa dem ba ci barab boo xam ne kenn nekku fa ma tagg fa yonent bi tagg boo xam ne liggéeyal ko fa liggéey goo xam ne wàlliw lu mu rëy rëy daraja lu mu am cër ca yàlla loola lott nga ci ma dax tuwoo xabdu la laa limbar wali mat xan wanaa an misli kulli wali xoola foofu dimension boobu neen damaa dem foo xam ne kenn nekku fa capital Gabon booba melut ni ñu wax nii booba nammel jéggi na day wax kuñ fa musaana dem kuñ fa musaana yóbbu ku du sëriñ bi doo delsi nee na ma tagg fa yonent bi liggéeyal ko fa liggéey goo xam ne wàlliw lu mu rëy rëy daraja lu mu am cër ci yàlla lott na ci madaxtoo la daa maa yomba maalu yóbbu yo kafaani sanda madaxtoo hinda unaasi galwaa matan kafaani wal balwaa daan ne min nii xidmatun xadlaa sama rawdatoo ilal xiyaamati osimat min nii jóge na ma ceen jóge na mi illahi jëm ci yonent bi loolu la mu ne xidmatun ab liggéey xadlaa sama boo xam ne taxoo naag rawdatoo barab yonent bi ilal xiyaamati bari yowmal xiyaam osimat dafa màggales na ko tagg yi may tagg yonent bi ak liggéey gi ma ko liggéeyal dafa dem ba ca rawdatu yonent bi barab ba mu nekk fa di bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaakaar naa ne loolu façon tagg yu mel noonu yaakaar naa ku mel ni moom ku koy tagg yonent bi amut te lépp lu mu wax rek delloowaat ko ci yonent bi ndax Sëñ Tuubaa ni ngay xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jox wàcc waaye bu mu jeex takk ba desewut dara mooy tey boo gisee muy ñaan sax buy jeexal da ngay dis mu dellu ci yonent bi boo gisee maa ne yaqiinii dana ma aar ilaahi sama borom waxuwa moom yuyi dana dundal kulliyati sama lépp lu mu ci teg bi jaahi rasulillahi ci daraja yonent bi yàlla bi man yonent ba nga xam ne uhi dinaa dundal nax joxoo ngiram ma waaw gis nga ni mu delloo ci yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi mu ne yàlla dana ma aar samay mbir waaye ci kan barkeb yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne man Sëñ Tuubaa maa takku ngir fas yéenee dundal ngiram ma yaddi sama loxo wa lisaani ak sama làmmiñ maa foi di ànd ak sama xol wa jussati ak sama yàpp yaram xamaha aar na leen ilaahi sama borom an asan wépp xeertol maa yéen ma aji far xëy yi samay mbewte wala samay tilim nee na sama borom dafa aar sama côté yëpp la sama borom aar na ko nag ba xam ne képp ko jëm si ci man Sëñ Tuubaa xëccootoog man yàlla ngay xëccool bira zuman baara sa nii bira zuman léegi yàlla ngay léewtool kon boo jigee Sëñ Tuubaa rek yàlla ngay léewtool mu tagg yonent bi façon tagg yoo xamante ne ji kenn musta gis tagg yu mel noonu ndax day wax ne sax ne buy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tagg yi day sottiku def ay xéewal di sottiku di dem ci jullit yi bu ko neexoon mu ne samay taalibe lay dem waaye dana day sottiku yo bustu dana yulli imtidaahi samay tagg jumlatan yu baree bari xaasaxaa làq ni leen annabi yonent bi mi na nafi ci ay njëriñ nee na su may tagg yonent bi day mel ni tagg yi day sottiku di sottiku suñu Elaaji Mbàkke ni mu ko nettalee ci téeram bi nee na bis bi ko Sëriñ Tuubaa toogee di nettali ci tagg yi buy taggee ni xéewal yi sotti ko nee na dafa mel ni garab gu ñor xomm bañ tudde ko ñor tàbbi nee na ponkalum jegeen yëg ci kaw garab gi rek di ko gësam nee na ni mu daan ruturuti rek ni muy sotti ko nee na menn mag ma fa toogoon daan ne Mbàkke kon ndaw ruturuti nga xam ne maam nee na buy taggante bi xéewal yi noonu la de yonent boobu nga xam ne albaxru mooy géej ga su jalbin boroom ak ñoddi la wa naf boroom ak jeñ la yonent bi moo ñuy ñoddil ay xéewal waaye moo ñuy puusal ay lor mu xaaj ak dundam moom Sëñ Tuubaa def ko ñaari xaaj ci at mi ndax bi mu dogee jóg nañu bàyyi xel Sëñ Tuubaa bi mu jógee da daan wax naan man de loxoo war na ma xàlla ya ngir jëmmi yàlla li wàcc illaahi ngir jëmmi yàlla day nu sanaa borom tagg mu tax ngeen tagg rafet kulla amin bis ba le at yow ma yuxtaar bis ba dee fi tànn kon dane woon at mu jot war na ma tagg yonent bi amee naa borom tagg boo xam ne at mu jot dama ko war a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy tagg yoo xam ne dama koy tagg yonent bi waaye daa dem ba mu jàgg amatul espace ci tagg yeeg liggéey gi mu koy liggéeyal salaatu sitta bi mat oy sitta taati hibaati maati saay léegi nag tagg ak roy ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi moo tax fi mu ko teg di wane ne yonent bi kudut moom am ndonga bu ndaw nga yakunu lul biiri maa un taaba masrabuhu lakinnahu min xalijil bahri aqtaaru nee na yakunu dina nekk lil biiri ñeel ab teen maa un ndox la boo xam ne taaba teene masrabu ab naan waayam lakinnahu waaye min xalijil bahri ci bëndub géej gi aqtaaru ay toqi ndox la dégg nga fa mu teg yonent bi mooy kudut maanaam ab teen mën naa bari ndox géej mën naa bari ndox waaye fu ñuy wax ab teen
ak teen bee bari ndox booba géej dafaa nekkut ndax bu teen ñëwee da nga duy junniy mën ngaa jël benn teen duy ko ci junniy maam duy ko ci géej te géej ga du yëngutu atallu maa un wala kal wabli munsajiman wala tujaarin na daa bil maa yi am taaru dégg nga atallu tawab ceeb maa un ndox la wala kal wabli mel taw waa munsajiman ci ak sotti wala tujaarin rawante ak na daa ndoxam lay bil maa yi ci ndox am taaru ndoxam taw nga xam ne ma ngay wane ne maanaam taw bi njëkk a wiccal bu ko kenn jàppee taw bu foor waaye xam nga ne taw bi fees mbedd yi foo jaar di jéggat mënta yem ak taw bi wiccal yonent bi lay wax ne mënta yem ak gaay yàlla yi moo leen jiitu xoolal na mu leen jiitu waaye ab lay tam kenn du ko jàppee akub taw xam nga bu doon lay nga tëdd ci bit da ngay jékki waaye ak nga gis ne asamaan si mi ngi lay rek sa yére tàmbalee te nga jóg waaye bu yàlla si tawee xam ne ab taw nag kenn du ko tëkkalee ko lay saakal malaasul lazi arjun najaata bihi dunya wa uxra fa layti xawlahoo jaaru saaka mooy ka nga xam ne al malaasu mooy wéeruwaay wa allasi wa nga xam ne arjoo dinaa yaakaar man Sëriñ Tuubaa najaata mucc ko bii ci moom dunya ci àdduna uxra ak ci àllaxira fa layti ak a neexoon jaaroo ma di dëkk doom xawlahoo ci wetu këram ga gis nga ni mu delloo ci yonente bi alayhi salaatu salaam nga xam ne foofu sax dem na bay ba bi mu ko doon wax mais dem na ba ne dem naa ba mel ni ñaari dëkkaale yonente bi xat surtout bul muxtaari kal jaare ni dem naa ba mel ni ñaari dëkkaaleem ci yonente bi alayhi salaatu salaam léegi kooku nag gaa yi yàlla bi ñu dikkee kenn ku nekk da ngaa ñëw ñii di ko tagg ngir bëgg daraja ñii di ko tagg ngir ragal sawara ñii di ko tagg ngir bëgg dara Sëriñ Tuubaa nag dikk ne moom daf koy tagg ngir yàlla kese huwa najibul lasi fii wasfiqil xatihi wa xulqihi qiila tasjaun wasxaaru nga xam ne ñii way nañ ko ngir di melal jikkoom ja ñii way ko di melal bindam ba ñii way nañ ko ci sajxu ñii way ko ci siru walam yejih min sabil iflaaxi wal buloxa bi sajxi wa chihri mi ma xaasa mixsaaru dégg nga ñoom ñooñee seen way yooyee buñ ko nattale woon dixième ba sax dikkul ahlul fasaxati turan bi sanaa madaho walay sa yudrog bil akwaa bi tayyaaru mi ngi mel ni seen way yooyee nga dem ci géej ga di fa tàng ab kopp ndox di ko sotti ci tagg yi ñu doon tagg yonente bi nga xam ne yonente bi dañuy wane ne kon maanaam ñoom seen tagg yooyu la muy bari maanaam lu néew lañ ca tagg bu yonente bu doon téeméer la 10 sax ak fukk sax amuñ ko ca daal di lim gaa yi nga xam ne ñoo ko doon tagg yonente bi kahbun wa azanun wal busayri xadbarahu wa kulluhum sayruhu nuurun wa astaaru mu ne kahbun am na ku ñu wax kahab azan am na ku ñu wax azan wal busayri ak busayri kullum ñoom ñëpp xadbarahu raw nañ ñoom ñëpp ci ay tagg xam ne ñoom jiitu nañ seen tagg yi noo leer la ak i mbóot waaye Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ne ñoom ñëpp jéggi naa leen ñu ne ko foo nekk mu ne mulkul ali baaxil xadim jaaxal na ni asnal xadim yàlla daf ko yàlla miy borom nguur gi moo ko def ñiy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ci jiitu yàlla defal na ko kon ñiy tagg yonent bi moom Sëriñ Tuubaa moom moo ci jiitu waaye dem na ba benn jamono ci moom mi nga xam ne jiitu na leen ba jiitu kaab ak asan raditu anil baaxiyan xayri rabbim fi madihi jaawastu kahban wa ahsana léegi dem na ba jiitu leen waaye dem na ba moom ci boppam nee na dem naa ba sax tagg yi ma doon tagg yonent bi dem naa ba man mi nga xam ne maa jiroon dem naa ba sama xalima ba sama daa jeex sama xol gëlëm xaara mi daadi xaara fu aadi hamad yaad libu dalaay dem naa ba sama xalima jeex ak sama daa ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kon moom kenn mënu koo tagg ba jeexal ko kon nu ñuy def mu ne fa mablaul hilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu xaqlun wa afkaaru dégg nga kon moom dañ koy jàppee ne kon qul innamaa ana basarun mislukum yuuhaa ilayya dëgg la kon yàlla da koo sàkk waaye am na lu yonent bi wuute ak ñun mooy lan yuuhaa ilayya yàlla daf koy déy loo xam ne ñun xamuñu ko daane falaa taqisim ni abdillahi bil fulala inna al kawakiba yufsiha min immaaru falaa taqis bu leen tëkkal im ne abdillahi kay doomi abdillahi bil fulala ci way baax yi ndax inna al kawakiba ndax ka biddéew yufsiha danañu nëbbu si ni maaru weer wa kon moom tolluwaayam ci tàgg yonent bi kenn mënu koo xeyaas incha allah Abdourahmane leer na waaw indi na ci gis nga fi mu waaw jàngat bi mu ci indi loolu mooy li mu waxal boppam rek ahmadunal muxtaar fa al faixiin wal xudama wal xiyaar laayixiin yonent saa salaam jiitu na gaa ñëpp maanaam mooy jiitu ñëpp jiitu na leen kookee nag moom la Sëriñ Tuubaa tegoon ci kanamam wan nabiyu ndax yonent la ndax alxuraan moo ñu ko joxoñ wa rasulu boole na nabiyun mursal xam nga nabiyu rek am na mursal am na
waaye yonent saa sallam boole na ñaar yëpp wa nabi wa rasul waaye wal xalil xaritam la wal xabib soppeem la gis nga tawkit boobu mu indi wa nabi wa rasul wal xalil daan na waaye wax wal xabibu wal imaamu wa dalil moo tax Sëriñ Tuubaa bokkaale sore na ko lool torop képp ko ànd ak moom it bokkaale sore na la ndax boo xoolee xab woowu fi mu daanoo rek ci ngay xam ne moom sori na luy bokkaale huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal habibu wal imaamu wa dalil wal imaamu moo nekk ci sama kanam mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye wa dalil ci moom lay dellu kon xam nga kon moom teg na borom yàlla fee muy borom bi subhanahu wa taala di moo bind ñëpp waaye jël na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ni ngeen ko waxee léegi ci njëlbéen gi moom la borom bi doxale ak bindeef yi mu teg ko ci kanam ba nga xam ne sax buy ñaan sax maanaam dafay def tawasul ci moom waaw te loolu jullit bu ne sañ nga ko su ko defee kon boo xoolee itam ci ay mbindam da ngay gis ne kon xam naa dafa mel ni dañuy dem régi tuuti am benn publicité buñ jàllale incha allah su ko defee ñu dikkaat ci plateau bi mbokk Sénégal lu bees Promobile di premier opérateur mobile virtuel bu Sénégal du xalaat kese de xar kanam la buy jokkoo ak askan bi di mbégte ak bége Promobile weesu na Promobile weesu na plus. ko mu naan xafaaru lixfir sunu bi wafku kan kabali bi man àllaya li tarki sawruhu xaru boo xoolee loolu Cheikh Amadou Makhtar doon wax léegi ci li ko tere woon a dem Makka gis nga bi mu koy jéggulu dafa mel ni ku def bàkkaar te kon a xam ne ni moom dem na ba wax ne wax wala si xiiqa gis mi an siyaarati kon moom amoon na gam na gàllankoor ay gis nga ni mu ko indee ci woy yu mel ni loo xam ni maanaam ku def bàkkaar la moom noonu la koy jàppe loolu bëgg gi yonent bi saa salaam ak nga gis ni mu delloo léppam ci ay turi dëkkam nuróole ko ay turam ay turi doomam yaa ngi dégg xool ni nga xam ne moom la doon yare mu di ko yare loolu lépp bëgg gee ko waral waaw bëgg gi tàqale na ko bëgg doom ak bëgg alal ak bëgg lépp ngir lan bëgg rasulullah lépp lu koy bëggloo rek ca loolu lay nekk yasuru ko min ni aysuma kuntu ya muhi fuadi wa ruhi bil busarati saa tey kon sëñ Moussa ñu joxaat la incha allah dégg nga fii Cheikh Sidi Makhtar daane ci di wane ni yonent bi saa salaam buñ ko jéem a melal ak kenn na ko Sëñ Tuubaa waxe nga xam ne moom daal du moroom gaañ moom la foofu la Sëriñ Tuubaa wax ni man zanna anna al muntaxa misla wara fa huwa xamrun fa huwa xumrun qalbuhu ma nawira waaw dëgg la mu ni képp comme ni jàpp nga ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bindee fi ñoo yem nee na Sëriñ Tuubaa nee na ko buñ dee seetub daf mooy kooku te nee na wa qalbuhu ma nawira nee na yàlla léeralu ab xolam ndax bu yàlla leeram xolam di jën jol makka di ko tëkkale kenn waaw moo tax mooy ki Sëriñ Tuubaa wax ni ko yubashiruka al-baaxi bi xatti karamatan wa in kunta an ardil madinati zanay mu ni suñu borom dina leen bëggal ci sama mbind man Sëriñ Tuubaa wa in kunta an ardil madina ak lu may sori suufas madina Sëriñ Tuubaa nee na saa bu ma jëlee sama xalima dawal ko nee na Rasulullah day bëgg ci tagg yi ma koy tagg te loolu maanaam ci Sëriñ Tuubaa rek la koy amee nga xam ni
bu xalimaam dawee rasulaay day kontaan day bég ci ni ko Sëriñ Tuubaa di tagge di tagge moo tax Sëriñ Tuubaa daane muhammadin zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa aadai wa min basari waaw mu ni tudd tur yonent bi Sëriñ Tuubaa nee na unsi mooy sama wéttal Sëriñ Tuubaa li may wéttalu mooy tudd tur yonent bi wa mafrahati mooy sama mbégte Sëriñ Tuubaa ne ma bëggee bég damay tudd tur yonent bi wa nuuru qalbi nee na mooy sama leeru xol wa aadai sama cër yet Sëriñ Tuubaa nee na ci leeru rasulaay la ñuy niitoo wa ahda yi ak sama cër yi nee na sama cër yi Sëriñ Tuubaa nee na bu may tudd yonent bi sama cër yi dañuy maasee ne di bekk moo tax nga gis bu weeru wax nañu benn weer ñaari weer ci at mi lañ daa gis Sëriñ Tuubaa di feeñal mbégteem ba ñëpp xam ni bég na muy weeru gàmm ak weeru koor wax nañ bu weeru koor musaana jël jot lépp moo ko daa séddale boppam daanaka ñam ni njaa togg njaare moo ko daa séddale bu dee attaay te moo daa attaay boppam di xelli di joxe naka noonu lépp lu manti doon comme li ñu wax ci gàmm rek fi laan fa kullu man aflaxa fi mawlidi maalan bi sar wa xayr wala bi xayri sar waaw fa innahu kaman xadar yow ma xam na ne wa sabar yow mbadi xayra war a mu fahim nga xam ne moom boo seetee jamonoy gàmm lépp moo ko daa defal bopp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne sayyidul xawmi xaadimuhum nee na nit ñi bu ñu dajee bu ñu dajaloo kan ci seen sëti di leen liggéeyal nee na kooku mooy seen sang te Sëriñ Tuubaa boo xoolee lépp loo jël ci moom boo ko méngalee daanaka day dëppoog dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa ànd ak saaba yi benn tukki bi ñu demee ba ci yoon wi ñu daal di xif am gàtt bu ñu yoroon yonent bi ni joxe ndigal ñu war koo xewlu am ku ne alayya zabxuha ki ci topp ne alayya salxuha ki ci topp ne wa alayya tabquha yonent bi ne wa alayya jamul xatab am ku ni man de maa war a lewetal gàtt bi ki ci des ni ko man maa ko war a togg ba ñu daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kon matt bi ñu koy togg man maa koy dajale kon loolu lépp boo seetee ci wàcce boppam la nga xam ne jikko yëpp Sëriñ Tuubaa da ko roy ci moom wax nañ ni mus naa ànd ak saaba yi mus naa jóge këram dem ca marché ba di duggi bi mu duggee ba pare am benn waay bi koy xool bi muy xool yonent bi jël li mu dugg teg ko ci boppam waa ji daal di dogal yonent bi ne ko ya Rasulullah andi ma yennu la ko yonent bi ne ko saaxibul xaajatu ahaq bi xamli xaajatihi mu ne ko borom soxla su nekk moo gën a yellu ci yenu ay aajoom nga xam ni loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu xam ni Sëriñ Tuubaa boo xoolee lépp lu manti doon da ko jaayante jënd ko ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga gis wax na mahabati al muxtaar sayidina xubbil maghani wal ahli walada nee na bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci xolam far na bëgg mu war a bëgg doom war a bëgg alal ci la dem ba ci yàgg mu ni asantu billahi inni nabi abada xillan wa xibban wa ma yabahu abahu nabiyuna Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu waaw Sëriñ Tuubaa dañuy giñ naa ci yàlla ni xarit laa ci roy soppe laa ci moom wa ma yabahu abahu nee na ni ma xaritoo moom nag mooy lépp lu Rasulullah bëgg dama ko bëgg man Sëriñ Tuubaa dem ba caam na nabiyuna Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xemite mooy sama soppe mel ni dañoo laaj sëriñ bi ni ko lan nga soppente moom mu ni wa ma yabahu ab dem na ba lépp lu mu bañ boo ko wëlbatee dina fekk man Sëriñ Tuubaa mu di sama bañ lépp loo xam ne bañ naa ko tamit boo ko lëkkaleeg la Rasulullah daanaka benn la ñu doon moo tax mooy li Cheikh Saadu Abi di wax ci bayit ba ni Sëriñ Tuubaa ni Rasulullah sallallahu doon yore saabaam noonu la daa yore ay taalibeem waaw kon ñu xam ni sëriñ bi léppam da ko jaayante moo tax boo xoolee léppam daanaka dafa tënkoon ci sunnaam moo tax mu ni rajaa jannati bi la taati bi sunnati maa yaxurunu yati mu ni yaakaar a dem àjjana te jaamoo yàlla sunna su Rasulullah nee na loolu waru la Sëriñ Tuubaa ngir xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënta jëm ci yàlla bëtt ko ci la ne rajaau hubbullahi ma buxdi rasul shafahatun ma a gururin wa xuful nee na yaakaar ne da ngaa bëgg yàlla ba pare bañ yonent bi sallallahu Sëriñ Tuubaa ne lu ak ndof la nee na ak waru la te nee na càggante la kon ñu xam ni ñi naan wax naan da ngay dégg sax ci nit ñi ñu naan koo xam day bokk ci beneen diine
boo waxee ñu naan nañ mannu ci ñenn ñi ndax wax di yàlla xamu kay dem àjjana kenn xamu ko boo waxee ñu ne dañoo bañ yonent bi loolu seet ñun ñu la baax lañu maanaam lu baax la ñuy def rek la ñu xool te lu baax moom kenn du ko mën a am te bëggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax suy mutulaa daan na ko wax dëgg naa dafa musa ànd ak taalibe bi ñu dem ba boori Gàmbi bi ñu wàccee am ku duyal sëñ bi satale gi mu daal di jàpp te kooku du jullit bi loolu amee am ñu naan tubaab bi de ku baax la sëñ Mutulaa leen tontu ni baax ak yéwén da ngeen ko war a ràññe ndax baax moom ku ko def il faut nga bëgg yonent bi il faut nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëggal yonent bi de kooku mënta baax waaw loolu leen si mu ni inna mahabbatal ilahi la tunaal illa bi xatfil Mustafa baabi nawal Sëriñ Tuubaa dani bëgg yàlla nee na dee su ko am lu du ci xañtu yonent bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu joxañ nga tegu fa man naa xam ni bëgg yàlla foofu lay mën a tegu waaye bëgg naa yàlla te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran sax fal yaxzir lazina xaalifuna amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim yàlla def na def attention ñi nga xam ni dañuy wuuteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax l'islam moom lépp loo ciy def bala la ko yàlla mën a nungul day fekk la ngay def mu dëppoog di ko yonent bi defee te Sëriñ Tuubaa boo seetee loolu dund na ko ba yàlla dimbali ko ci boo seetee tamit ak njabootam bi ñëwee tamit foofu rek la leen teg waaw mu ni laysa lana wala lakum ila ixtifa amri ilahina bi hubbil Mustafa mu ni Sëriñ Tuubaa dani ñun de amuñu ci suñu borom lu dul xañtu li nga xam ne mooy ngërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bunt bi nga xamante ni ci la nit ki di mën a ñaar ba àgg ci yàlla te Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwet ci loolu la dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite ko ndax liggéey bi mu liggéeyal yonent bi tàmmuwu ko ay yoon rasulaay moo ko sàkk def ko muy jawrinam di ko liggéeyal ci la ne rama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu abdullahi yonent bi moo sàkku ci yàlla ni man sëriñ ngeen Sëriñ Tuubaa ma ngeen ma nekk ab liggéeykatam kon loolu yonent bi su ma ko sàkku nee na ñaar ñi sama ànd ak ñoom sabalu ma ko ñoo ko sabablu bu dee alquran ramal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafarruqin wa umri taxabala nee na alquran moo sàkkoo ànd ak mu ci lu ñuy tàqale ko te ba faw kon ñu xam ni loolu mooy li nga xam ne moom mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom ñaar seen diggante boo seetee dañoo dem ba neexut a seetee ndax li ko benn naaru gànnaaw di wax ne diggante Sëriñ Tuubaa ak Rasulullah bi ñu ko dee misaal mi ngi mel dallu na ak dallu càmmoñ dàll moom da ngay sol da ngay sol ñaar ngay sol waaye benn patt bu ci manqué tuddatul ay dàll nee na diggante yonent bi ak Sëriñ Tuubaa noonu la tudd seen rahma tarkalla jërëjëf sëñ Moussa loolu da mooy lenn li rek na solo de waaw maanaam digganteem ak yonent bi saa salaam lenn li la li ko waral nag mooy nit da ngay topp ci nit ba mujj di loola xam nga léeg-léeg sax nga gis nit di la wax ne la sëriñ bi am fu mu ko dër bi ci bëree bëri nag bu dee ci murid yi xerug murid yi lay doon waaye loola dafay mel ni ab wëñ rek pilote wëñ nga jéem koo làqar ci mënoo koo làqar ci da nga far ko bàyyi ndax diggante yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa maanaam jaxasoo gi ndax bul fàtte ne jaam bi dana dem di jegeñ lu boroomam ba léppam di boroomam Sëriñ Tuubaa foofu la yegg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sunu borom da koo tegtal itam moom it mu dem di ko liggéeyal ba liggéey boobu gën a kawe mboolem liggéey yi ndax moom bind na ko bind na wax ne bi nga xamee ne mi ngi jóg ngir liggéeyal Mustafa nee na liggéey ba da koo yëkkati bi xidmatin maa i seni la wax waaw ne da koo yëkkati ba mu gën a kawe kon léegi lu ca tege maam lu ca war mun a saa xidmatin fil xàlle ni waaw loxoo maam fu ma toll damay liggéeyal borom kawe googee nee na te moomee nag loxoo te moom wa fàkk xob bi na wala mi sama xol ba lenn lu ñaaw nekkuti ci kon loolu ak bëgg moo koy waral gis nga bëgg bu amee maam xol bu bëggee foo yebal cër yi mu nangu mais xol su gàntoo foo yebal cër du nangu loolu Sëriñ Tuubaa dafa dem ba jeex gi mu jeex ci yonent bi saa salaam nga xam ne boo xoolee bi muy dem ci liggéeyam boobu comme ni nga ko waxee dafa wax ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi
xam nga mënoon na ne murid yi kaay leen gunge ma murid yi kaay leen gunge ma te bu boobaa it mbooloo danañ fi jóge ànd ak moom waaye moom ñaar la tànn téere borom bi subhaanahu wa taala muy alquranu karim ak kiñ ko wàcce woon ci moom te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne rafiqi kitaabullahi wal mustafaani bi nee na ñaar ñooñu daal ñoom rek la àndaloon amul keneen ku leen di wéttali ku dul yàlla seen borom kon loolu da ngay day am lu muy màndargaal ba ca topp mooy xam nga boo xoolee wax naa sànq ne léppi Serigne Touba dafay màggal léppi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga moom lépp lu mu am delloo na ko ci yonent saa salaam ci ay doomam waaye gis nga ci la woo rakkam muy borom daarul moxti na ko yow lépp loo amati rek tudde ko ahlu bayt rasul boo xoolee ay Miqdaad ay Subayru ay Talxata ay Usmaan ay Hamza ñooñu ñëpp du nga xam ne njabootu borom daarul moxti lañ mu tudde leen ahlu bayt rasul loolu ak bëgg moo koy waral te wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bi mu jëlee njabootam bi tudde leen yonent saa salaam dafa woo borom daaru sant ko loolu gàmm gi nga xam ne moom la ñu dëgmal nga xam ne wàccaay wi ci lañ nekk nii damay wax ne ñun ñëpp dañuy xaar bésu gàmm ñu gàmm ko te mooy fukki fan ya ak ñaar waaye gis nga boo demee ba Daaru Muxti ba tey ji ña ngay gàmm nga xam ne ñoom fa ñuy gàmmoo sax dañ koo tuddee mawlud waaw maanaam muy bayti googee nga xam ne loolu la digaloon rakkam ju baax je di borom Daaru Muxti loolu bëgg gu mu bëgg yonent saa salaam jeex gu mu jeex ci yonent saa salaam moo waral loolu nga gis xaside yi maanaam xasiday tagg yi waaw xasiday tagg yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa woy na yonent bi saa sallam tagg na ko ba tagg ko sax ci làkk yoo xam ne sax du boo ko xoolee du làkku arab waaw parce que boo demee ci Muxaddamatul Xidma bii sëñ bi doon wax da nga fa fekk mu naan ay baarax liita ay faarax liita xam nga loolu boo xoolee ay latin la nga xam ne yooyu yëpp ndax lan parce que bëgg gi mu bëgg yoon saa salaam nga xam ne lépp loo xam ne dañ koy woo turu ñuy wooye yoon saa salaam te mu jagoo ko rek moom dana ko wooyee loolu itam lu jaara fësal la kon daal kii nga xamante ni bii moom lañ am muy Sëriñ Tuubaa turam wi maanaam xuy Xaadima Rasuul bi lu mu mérito la ndax wax bind na wax ne te yaqanoo bi anna nii lillahi abdan xadiman li rasulillahi nee na yàlla akub yonantaam ñooma seedeel ne man maay xaadima rasul du jaagee ni murid yee ko bëgg rek di ko wooyee xaadima rasul waaye nee na yàlla akub yonantaam ñoo ko seedeel te yaqanoo bi anna lillahi abdan xadiman li rasulillahi loolu nag defe naa ne garaat la boo xam ne ku dem ba yegg ca sa bëgg kawe na Cheikh Sidil Maxtaar jërëjëf sunu baay sëñ Moussa ci lim ci sof am na solo lool moom turam daa dellu ci Sidil Maxtaar waaw al Maxtaar ci yonent bi ak sa ci li ma ci indi ci yonent ci diggante Sëñ Tuubaa ak bëgg gi ak jeex ci yonent bi nga indi ci lu am solo nga indi ci ay taxlixaat yu am solo sëriñ bi waaye lépp day dellu ci bëgg maanaam mooy waral roy mooy waral liggéeyal mooy waral jeex loolu waraloon Sëñ Tuubaa amul espace amul temps ne dann yonent bi rek xam ne li yàlla séddale ci yonent bi la ko yàlla teg yàlla tagg yonent bi wa innaka la ala xuluqin asim yàlla xam nga moo njëkk a tagg yonent bi Sëñ Tuubaa ñëw jëlaat wa innaka la ala xuluqin asim tag bu yàlla la Sëñ Tuubaa jël taggaat ci yonent bi gis nga boo dee ba xës dëggay jeex sax day wax ne maanaam tagg wu ma génn ci aw tagg kon yàlla dafa tagg yonent bi alayhi salaam mu ñëw taggaat ko nga xam ne kon julli yi nga xam ne doon na ko def wax nga ko sànq ci yu jawiruhu kulli xadiman lahu bi sur sa xurbin waxat kun saanay zayir ni kal ali wa say bi salmadan wala xaade ziran xaaban xayril muhi nga leera ko am solo mu toftal ci lan yu salli dinaa julli bi taslimi ànd ak sëlmal ale jëm yonente bi
wa asaabi ak ci ay sahabaam baaxin yàlla mii aji des bii ci barke yonent bi fustu ci laa texee ci laa amee bi tey ci ak taxañ yaa ngi dégg léegi nee na salaatu salaam mu nekk yonent bi mais tagg yi muy tagg yonent ak julli yi muy julli ci moom ci la mujj yàlla daf koo taxañal yoonu gaa yi yàlla yi xëy na fi gaa yi yàlla yi daan jaar ay xel ay at ñii dem ba yegg duñu yegg ñii duñ xaajale yàlla defal ma ko ma tey jaar ci seconde tawaytu tarixal xaw mi waxtam ti daa yi wali xat-xadal xaajaati bi raw di wal bas mu ne yu salli naa julli bi tasmil àndki sëlmal bi àll yi ci ay ñoom kullihim ñu ñëpp osaan bi ak ci saxaabaam mox nin yàlla mi aji des yàlla mi aji doyluloo ku mu jox nga woomle moo ma ko jox anil kaddi wala ak coom wala xani ak kasu fàggu suñ borom moo ko defal mu ne yu xaati mu ni dinaa waxanteeg moom maa la nga xam ne xiira wommateef na ko lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa bi ci baatu xim nda xan na hoo dégg nga taggal sa yonent bi nee na dafa mel ni tagg yi yi muy tagg yonent bi ñooy ñëw di wax lisaanu xaalam mi wax ak moom xim nda xan na hoo parce que wax ji daf koo ñor taggal sa yonent bi ma di xan aw tagg ajeen aju màgg musuyoon waji jaaxal gaa yàlla fan si wu aji kawe am xel tagg woo xam ne maanaam day kawe jaaxal gaa yàlla yi lot am xel mënu koo xalaat moo tax day dem ba ci biir xasida gi mi wax ne yàqoolu dana wax lisaanu xaal yi sama lisaanu xaal lii ñeloo ma Sëñ Tuubaa li nga xam ne kun na nga nekk yow Sëñ Tuubaa xat yi ma man di liggéeykat ko yonent ba nga xam ne xamaaka aar na la anil ak daari ci nax-naxi billaahi ci kàttanu yàlla saalahi yi may borom ak sàmm nee na dafa mel ni dañu ko wax ne ko taggal su yonent bi nga xam ne moo la aar yonent bi moo la aar moo dox ci digganteem ak coono yeeg yu metti yi yëpp moo dox diggante waaye ci lan la ko defee ci kàttanu yàlla la ko defee dégg nga fu mu ko delloo mu ne yàqi nii dana ma aar ilal jannaatin ba ajjana baaxin yàlla may aji des yu yóbbu dana bëgg dana ma aar ci lan la ko di daahu noonam ya dana ko aar ci noonam yi nga xam ne ñoo dox diggante ak moom kon loolu xoola moom ni mu mel ci yonent bi nga xam ne kon boo nee ba ci xaside gi tey nga xam ne aw doxinam ci ni muy taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne man jaamub yàlla laa boo xam ne damay liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sàkku jaamub yàlla bi nga xam ne yàlla daf koo nangul mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon nee na ko masaa yaaka say may xadd jalat feeñ na yaa kulli yow mi sama lépp la dal kulli fa yàlla lakin naxaa waaye sama yooyee de ajalat ëpp na xani chihri wala suñu koy way wan nas mi wala ñu koy nas ci ay way dégg nga may yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wax nga xam ne maanaam li ko yàlla may ci ay may maanaam nekkul lu ñu mën a bari gi bari na boo xam ne kenn mënu koo way waaye kenn mënu koo nos ci ay way ma xaamaatu xayril xalqi ma xaamam gën ngi mindeef mu xayyabatan lu nu fàdd loola an xayri rabbi ku dul sama borom waaye boo ci bëggee xam dara fa taqara na nga jàng suratu nañ mi loolu day wane ne kon ñii wax naan alxuraan kenn du ko firi waaye Sëñ Tuubaa daf ñoo tegtal ne boo bëggee xam ci maqaamam yonent bi alayhi salaatu salaam néewul da ngay xam lépp de nga xam ci loo xam ne sa xol dana sedd nga mën a bëgg mooy demal nga jàng suratu nañ boo ci jàngee as tuut da nga xam ne nag maqaamam yonent bi ku dul sunu borom fànn ko muhammadun sayyidina muhammad al muxtaaru moo di mëntaan laa xalqa kenn musta bind misloo ku mel ne moom xale yi yàlla nekk ci moom salaamullahi jàmm xéwal yàlla la foo ñëw kon am na ndi ki mbiri daan xukk mi ndi ko dogal kenn musta bind ku mel ni yonent bi dégg nga nee na kenn musta bind ku mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam xoola yooyu wax rek mu ne Muhammad Seydina Muhammad al maaruf moo di mën a xam maahin aji far kéefër la wa maanihun adi tabeel ca mën a maye wa masoomun ku nu jagle la bi si ci ak tedd nga musoomun ku nu musal la anil wax mi ci sikki yi ak taq-taq yi ku nu ci musal la mu ne boo nee Seydina Muhammad rek moom jërut yeggale ñépp xam nañ ko ndax ñoo ko tudde Seydina Muhammad Muhammad mooy kan koo xam ne waa suuf si dañoo ànd di ko sant Mahmoud mooy kan waa asamaan juróom-ñaar dañoo ànd di ko sant Ahmad mooy ki nu baril ak cant ci moom léegi yooyu yëpp daje nañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam mujjibun aji wuyu yàlla mujjaabun ku nu wuyu la murtadun ku nu gërëm la malikun aji alag la xidan ay noonu xoola ku ne alag la ba pare nag yónni ko ci nit ñi yónni ko ci mbooleem arab yi ak ñi nga xam ne duñu ay arab xool li ko suñu borom subhanahu wa taala def kon jëmu jooju bu ñuy wax digganteem
ak Sëñ Tuubaa li nga xam ne Sëñ Tuubaa mel na ko ci moom nañu delluwaat ci tagg yi ko Sëñ Tuubaa tagg rek nu ne woowee na ko yonent bi samsi su moosi rasul aussi xayru anis li law li yaay lu ne xoola kilifa yi jant yi wettilikaay yi walliw yi léegi bu ñu jàngatee loolu nga xam ne def na ko ci moom ba tax bi muy wax malaktu bi rabbi moome naa bi rabbi ci coobaree saa borom lan la am mox jilal maw ji ay ngëneel yoo xam ne gàcceel la duusi géej wala yàmmi ak duusi ndox ñu ne ko Sëñ Tuubaa looloo ko may yooyu looloo ko may mu ne bi mat xil la sii ci tagg yonent ba nga xam ne asa fàtteeloo na ma asal furki loolu gaal gi kal xam mi ni ki njàqare li kon bu ñu delloo ci muxaddimaatul amda muy xasida goo xam ne xasida tagg la goo xam ne ku ko yër gis façon waxin bi ci Sëñ Tuubaa di wax ak yonent bi ak ni mu ci royee yonent bi ak ni nga xamante ni ji noonu la koy bàkkee nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa ak njabootam yépp nga jur leen tudde ñëpp yonent bi alayhi salaatu salaam say dëkk nga sanc ko dippee ko ci lépp tur woo tudd mu dellu ci yàlla daarul mannaan daarul muxti daaru salaam yépp boo ci laar rek mu delluwaat ci yàlla li gaaroon yonent bi màkkatul makaram ban génne ko màkk yóbbu ko madinatul munawwara way si yamkuru bika llazina kafaru liyasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna yamkuru llaahu xayrul maakiriina jooju génne woon yonent bi màkka mu gàddaay dem madinatul munawwara moo génne Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci géej gi yonent bi di ñaan boroomam ci ni mu ko donne laa la wax de yonent bi di ñaan boroomam ci xare Badar di ñaan yaa xayu yaa xayum kuréel bii di yéefar yi bu nu gañee jullit islam fay di ñaan boroomam ngir suñ boroom nangul kook ñaanam Sëñ Tuubaa di ñaan boroomam tukkeem bi muy dem ci géej gi bu ñibbisee nay fajog aajog mbindeef yëpp likun bikun sarmadan wàcc al masiri ya sa jawfal fara lil wara misal maharayni xoolal ñoom ñaar yonent bi nga ñaan dem ci boroomam ne gis naa sama boroom ci melaw maam xalelu góor Sëñ Tuubaa ne yajiduni hinda maliki muqtadir kullu waliyu lil jinaan yabtadir kursu leen jëm ca yàlla lu ngeen gaaw fa yàlla ngeen may fekk yonent bi ne raaytu rabbi fi surat saabati nga xam ne Sëñ Tuubaa yegg ci wax ne damma hayaati li ayaatillaahi dallaahu daaxilina jinaanillaahi kon donn gi mu ko donn laa lay méngaleel ci yi mu xam ne niroo na koog moom yonent bi li ko gaar ci bi muy xare ba yéenam tooy mu toog dox suuf ñëw root ci jaas ji tiim ko ne ko yow rasulullahi kan moo mën a dox sama diggante ak ma faat la yonent bi ne ko yàlla rek moo mën a dox suñu diggante ngir nga faat ma mu tiit sànni jaasi ji yonent bi for jaasi ne ko kan moo mën a dox sama diggante ak ma lay la mu ne ko kenn xanaa nga baal ma xoola Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee ci géej gi ba dem gànnaar Sarsaara ban lalal ko fa ay pexe naar boobu ko joxoon jaasi muy naaji yi kere bi ñu wooyee naaji yi ne ko dañ lay fay alal nga faatal ñu Sëriñ Tuubaa ci ni mu niroog yonent bi rek laa lay wax ngir nga faatal ñu Sëriñ Tuubaa kero bi ñu waxaaleeg naaji yi fay ko alal naaji yi dem jël jaasi ji bàyyi ba ñuy noddu gee mu dem fekk sëriñ bi fi mu tëdd rocci jaas ji xàcc bay bëgg a dóor jaas ji lonk am ku ko séen daw wooyu mbooloo mi ni leen naaji summeeku na ba na ko ndeyam juróon ma nga jëm ci Sëriñ Tuubaa kero bi ma àggee ci Sëriñ Tuubaa ba xàcc bay bëgg a dóor jaas ji lonk laata moo wàcce mbooloo mi ñëw fekk ko fa pamte ko jàpp ko bëgg koo dóor sëñ bi daa ne leen jéggal leen ko ñu xaw a sikki sàkka mu ne leen xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen ñu daal di koy jéggal nees tuuti ñu toog ci ab jataay am ku ñëw mbooloo mu ñëw di siyaar si sëriñ bi andi fa alal ju bari tiraanga ju bari Sëñ Tuubaa daal ne nan ko dajale tag ko jox ko naaj yi moomu te ngeen yabal ko gaar bu mu njëkk a jot rek ngeen yabal ko mu continuer dem fa yaakaar naa ne kooku ni mu doon na yonent bi alayhi salaam bu ñu doon xool ci dimension yi mu nekk kenn ku mel ni moom ci yonent bi amut nga xam ne kon àgg na ci yàlla ba nga xam ne lu mu am ci yonent bi alayhi salaam maanaam ci moom la ko jëlee ndax bi mu dikkee wax nañ leen fi mu jaar dafa xool li yàlla bëgg yonent bi bëgg ko mu xam ne yàlla tegtal na ko ci yonent bi rek la ko mën a amee mu ne coow daal di wuti yonent bi yonent bi itam daal di koy teg foo xam ne tegu fa kenn koo xamante ni ji mel na ni moom ndax li mu am lépp tàgg yonent bi alayhi salaam moo ko may jur ay doom tudde ko
bëggatoo dara soxlawoo lenn lu dut yàlla yonent bi alayhi salaam ba yàlla may la lii dama ne sëñ Tuubaa képp koo xam ne ñëw nga taxaw sax bëgg koo noonoo tey daan nga jàng xarajtu yow ma sabti zamina asar lu mu ca teg xidmatil muxtaar waa léegi jeex na ñun ñëpp yonent bi lañ bëgg sallallahu alayhi wa sallam lan moo la tax a jóg nga ne li xidmatil muxtaari néewul feneen jëm feneen de déedéet li liggéeyal yonent bi rek moo ma tax a jóg mais kooku bu dul dara sax nga bëgg ko te yonent bi tax te mosoo dégg ay mbindam Sëñ Tuubaa naan nangam laa nang déedéet abdullahi wa xadimi rasul jaamu bi yàlla buy liggéey yonent bi alayhi salaam kooku mbiram dafa leer am na yoo xam ne tey da ngay dégg nit wax ko mais waxi daanukat la rek nga dégg nit ki wax naan sëñ bi nii la mel mais sëñ bi la mu waxal boppam nañ ko waxal loolu mais bu ñu dépassé li nga xam ne moom la sëñ bi nee na lii laa bëgg a doon ah abdullahi wa xaadimu rasul nañ ma bàyyi ma nekk ko kon buñ ma yóbbu fenn nañ ma bàyyi ci abdullahi wa xaadimu rasul bi kon sëñ tabarkalla jërëjëf te nag sax foofu mu nekk noonu waaw muy abdullahi wa xaadimu rasul gis nga yonent bi saa sallam moo gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko borom bi subhaanahu wa taala rañaanee tur woowu la ko wooye dëgg la subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi baaraknaa hawla subhaanallazi asra bi abdihi laylan maanaam ak noo man di maqaama moo man di am soo xasee janloog borom bi subhaanahu wa taala abdu nga waaw jaamam nga Sëriñ Tuubaa loolu la bëgg a doon waaye nag gis nga soo nangoo doon jaamub yàlla nangoo topp ndigal yi nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala digle borom bi subhaanahu wa taala moom moo lay yëkkatil boppam boo demee ci xasida ak safar yi da ngay gis mu naan rafaxta ma saara lii wa ma batan min nii mu nawirun bi fadlin bi xatan lii xatan di wax ne sunu boroom yëkkati na ko saahiran ak baatinam loolu liggéeyal yonent bi saa salaam ci la ko jëlee waaye nee na mun leeral nag mu leeral ko leeral léppam nee na ci may yi nga xam ne sunu boroom may na ko nag lii ñeel na ko bi xatan xam nga xatan gis nga jur gi bu ñu demee ci fu mel ni ki dex yi wala déeg yi suñu naanee ba màndi xam ne dañu am ker gu féex gu ñuy goor noonu di noppalu loolu mooy xatan xam ne fu féex la foo xam ne maanaam moom liggéeyal na borom bi subhaanahu wa taala jaare ko ci yonent saa sallam suñu borom nag leeral na léppam jox ko may yi ba fi nekk nii may yi mooy sotti ko léegi ci jëmmam ji damay wax ne sunu borom boo koy liggéeyal toujours ni nga toll rek ngay liggéey waaye moom bu lay fay ni mu toll la lay fay lii sa monsieur di Mota wax itam dafay lu wér gis nga nuroo maanaam bëgg gi yoon saa sallam dem na ba maanaam ay noonu sax ñoo ko nuróole waaw boo dégloo ni mu waxee waaw benn da ngay xam ne yonent bi saa sallam ak Sëriñ Tuubaa dañoo nuróo ba nuróole sax ba nuróo sax ay noonu dëgg la waaw loolu bëgg gi moo koy waral mu mel ne nag kon kooku la bësam di jub si Sëriñ Tuubaa nag am na nu mu waxoon ne nañ ko koy màggale nañ ko koy gàmmoo donte la ko loolu sax ab thème la boo xam ne yeneen mbokk danañ ko traité incha allah waaye dañu bëgg nga duggal ñu ci tuuti rek ndax bés bi ñuy dëgmal muy gàmm Sëriñ Tuubaa am na lu mu ci wax donte la ka nag du ñu faale kay wax di ko dëkkal faneen nga xam ne jàpp nañ ne bidaa moom kullu bidaatin dalaal xam nga kullu baatu kullu bu ko arab waxee maanaam du lépp lu ci jublu kullu dinay tekki lépp mais dinay tekki li ëpp wala li gën a bari ndax kullu nafsin saa'iqatul mawt kullu boobu de làmb na lépp ba kenn bu yàlla sàkk rek dana la fi ma sa jële ci gàttal waaye itam kullu aynin saaniya yow sax ma ko wax bët yëpp dañuy njaar ah xaalul kon bëti yonent yi ak bëti gaa yu baax yi kon foofu am na istisna am na settee
du bët yëpp ñooy njaaloo mais dafa bëgg a wax ni bët bari na lu muy njaaloo waaw nga xam ne am na ñoo xam ne moom duñu xool mukk lu yàlla gërëmul wallaay boo de ci kullu rek laa bëgg a wax rek maanaam kullu yooyu gars yi xaw di jam ahlu tasawuf suuf waaw boo xoolee saa sala waxoon ne kullu taajirin faajir fajiri ilaa Ababacar ila nee na jaaykat yëpp ay naafeq lañ mu ne ba mu des Ababacar kon kullu googu am nañu ci génn am nañu ci dugg ci seen bindkat yi ñoom ñoo ñuy di wax yooyu dafa wax ne al bidaatu mu ne bidaataani waaw al bidaatun mahmuda wa bidaatun masmuma waaw mu ne fa maa waafaqa sunna mu ne fa huwa mahmud fa maa fa xaalafa sunna fa huwa masmum nee na bidaa ñaari bidaa ñoo am bidaa bu ñu gërëm bidaa boo xam ne bu ñu gërëm la nee na boobu bidaa maanaam du lu ñuy ŋàññi du ne su ko ŋàññi nee na bidaa bu nga xamante ni bii bidaa bu ñu ŋàññi la te bidaa buñ ko xoolee bu dee lu yonent saa sallam defuloon rek xam nga Bilaal ba ko yonent saa sallam di wax ne ko loo ma jiitoo fii dama duggaal jana dégg sa dàll yi di def keppet ma di ko dégg ma laajte ñu ne ma sa Bilaal ma la may laaj lan nga nekke woon ba jiitu ma fii mu ne ko man de nekkee moon lenn lu may fu sama njàpp tojee dinaa yeesal sama njàpp te fu ma yeesale sama njàpp bu dee waxtu woo xam ne naafi la dagan na fa danaa fa julli ñaaraat mais yonent saa sallam digalu ko xam nga digalu ko ok kon boobu te it nag buñ ko xoolee xam na loolu sax du thème bi waaye dama ko ciy ñambaas noonu waaye loolu buñ ko xoolee dana sori ndax ñaareelu nodd gi rek ci julli àjjuma yonent saa sallam bàyyiwu ko fi diglewu ko bari na yu mu fi bàyyiwu diglewu ko waaw lu mel ni ki xiyaamu layli ci koor yooyu saa si musu koo def musu koo digle kenn musu ko def mu taqrir kon jooju wax moom nañ ko jël teg ne waaye nga laal ñu ci gaam su ko defee foofu nag fa la ñuy tàggoowaale sëñ bi bu ñëwaatee maanaam tëjalaat ñu jataay bi insha allah waaw gàmmu de moom ni ko Sëriñ Tuubaa waxe rek moom lépp loo xam nit kan koy def bëgg boo ci ngërëma suñu borom nam koy defee mooy mu def lépp mu teg ko ci sunna waaw te mbir moom bu tegee ci sunna lépp luy folklore dafay sori ndax guddi gi fekk da nga ko dundal ci jàng xasida jàng alxuraan dala yàlla ma ci sa wërsëg nga berneel ko jox ko gaay yàlla ñu jëfandikoo ko kenn ku ne xam ne kooku kenn gënu koo gàmm dëgg la moo tax Sëriñ Tuubaa ni mu ko waxee rek noonu la taazimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bihisi diyaadil ment li muxlisin muazim mu ni màggal guddi gi Rasulullah teg ko ci sunna mu ni yaquduna li jannati Sëriñ Tuubaa nee na mooy mooma jëme àjjana kon gàmm bari nañu koy def te nañ koy defee bokkut ak ni ko sëñ bi daa defee ndax nam daa def de moom daanaka mooy jël ci loxoom bu tedd ba di tàngal ay xéwal di jox jaam yàlla yi dëgg la ñii da leen daa sédd ñii da leen di sédd alxuraan nga xam ne guddi gépp dañuy fanaani jàng alxuraan ñii mu jox leen ñuy def ay salaatu ala nabi te guddi gàmmu lu ko ëpp doole ci salaatu ala nabi lu ci ëpp doole salaatu ala nabi boo séddee amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na la yaridanna alay aqwaman ma arifum illa bi kasrati salatim alayhi nee na yomal xam am na jëmm yoo xam ne buñu bis penc kër bu ñu ne tëll bis penc dama leen ràññee xàmmee leen te maa ngi ñoom jamonoonte wuñu fekkante wuñu jamono waaye la ko war a mooy bëri guñ daa bëri lu ja julli ci man moo tax ci laa dem ba ràññee leen man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Allahu akbar ba caa mu ne aqrabakum ilay majlisan yowmal xiyam aksarukum alay salatan bu yowmal xiyam ñi gën a sës si man moo ñu ëpp luñ daa julli ci man kon nga xam ne guddi gi di ko dundal ci ay salaatu al nabi lu ko gën amul wala di ko dundal ci ay madx mooy tagg suñ tuwaay salaatu al nabi sëriñ Tuubaa daa ne fa man azim mawlida nabina babil huda fala yuhasabu gada faxtari munu azim mu ni koo xamante ni màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne babil huda mooy buntu njub ba ndax bu ñuy sàkku njub ndax daan na wax ne ana muhdatul muhdaat waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maay kadam njub bi nga xam ne mën la leen yàlla wàcceel man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ngeen roy ak njub ci man moo tax suñ tuwaa tuddi ko fi babil huda buntu njub
mu ni fa laa yaxasabu gada faxtariman wa azimi mu ni koo xam ne yaa ngi màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko màggal ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgge nee na fa laa yaxasabu gada nee na kooku bu ëllëgee de bokk ci ñiy càmbar du bokk ci ñiy seet te xisaab daanaka tàqoo xisaabu ëllëg rek war naa tax nit ki bu gaa mu ñëwee lépp lu mën ci lu baax mu def ko lépp lu xeetu daanaka loo xam ne mën naa yàq gàmmu ga lépp war na koo teer ngir am ngëneel gàmm ndax sëñ Saliou Mbacke daan wax ni guddi gàmmu jot nga di ko ne nee na dara jëru ko ci ab jullit ndax màggal ko la mu koy jural kon ñu xam ne gàmmu Sëriñ Tuubaa mooy loo xam ne bu musaana ñëw ñëpp nañ gis itte jëm ko daa jox ak nañ ca daa xëre ak na mu daa demee ba jeex tàkk te dara warlu ko loolu cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusarrafi maalan bi gayri sarafi wala bi qadri di hame fa innahu kaman xadar yowma xunayni wa sabar wa yowma badri wa nasa xayru wara mufahimi Sëriñ Tuubaa dani képp koom ne jël na ab dërëmam dundale ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jël alal joxam bi gayri sarafi nee na jublu ci ak yàq nag alal jo ndax alal moom jamono bu jëmee ci lu yàlla gërëmu rek jamono bu jëmee ci yàlla gërëmu rek loolu ak yàq la waaye jamono bu jëmee ci loo xam ne ngërëmal suñu borom moo tàbbi ca loola loolu mën kenn ku tudd yàq maanaam tiya jaamu yàlla lay doon waaw Sëñ Tuubaa daane ku jël alalam joxe ko ci guddi gàmm te nee na jublu ci ak yàq fa innahu kaman xaddar yowma xunayni wa sabar mel na ne kere bi ñuy xeex unne Sëñ Tuubaa ne mi ngi mel ni fekk na jataay ba ñuy xeex wa sabar nee na muñ coono ya nga xam ne moom la doon jànkonteel ca xare ba waaw wa yawma badri wa nasr mu ne bokk na ci ñi nga xam ne teewoon nañ Badar te doon jàppale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba kon xoolal xare Badar ni mu foore ak ñene bam Badar nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mañ ci jógee dañuy ñii ku ñu musaane wax ne diw def na nanga wala mi jëkkalaay mooy ndax dem na Badar mu ne ko kon ko dara du ko ci fekk ndax mbaa yàlla la kon nga xam ni Badar ku ci musa ña ci jógoon ñëpp daana ay mbaa yàlla la ñu doon moo tax Sëriñ Tuubaa dani koo xam ne nag jël nga guddi gàmmu jox ko gëddaam màggal ko da nga ko war a màggale def ko ngir jëmmi suñu borom rek ak soppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa dani kooku mel na ne bokk na ci ñi nga xam ne fekk nañu xun nañ ne bokk fekk Badar mu ni fa kul man xadara mawlida afdal wara muaziman mubashira bi sukrin aw lahamin fa innahu xad zafira bi maa yudimul busra wala ilaqi darara yowma simail umami Sëriñ Tuubaa dani képp koo nu fekk nga teewe nga guddi gàmm mu ni guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muaziman mubashira ne nga màggal guddi gi ne ne béggi leen ñu ne ko ci lan mu ne bi sukarin aw lahamin moo xam lu saf suukar la wala muy yàpp nga xel lu mel ne attaay jox nit ñi ci guddi gàmm wala nga tàngal meew wala café ak yaa xam lu mën a doon moo xam boisson la wala nga togg say ginaar jox ñi nga xamante ni ñooy màggal guddi yonent bi ñu xewlu xeet yooyu yëpp maanaam bokk na ci li nga xamante ni ci ngëneel guddi gi la mu ni fa inna ñun waa ko Sëñ Tuubaa bu ki nga xam ne jël na ndawalam joxe ko ci guddi gi wala mu jënd yu saf suukar yooyu joxe ko ci guddi gi Sëñ Tuubaa ñun laaj ko ni ko lan na ci mu ni fa innahu xad zafira bi maa yudimul busara mu ni dina am loo xamante ni dina béggan bégteem ba faw te walay laqi darara yowma istimail umami te Sëriñ Tuubaa nee na du dajeeg ay lor bis ba nga xamante ni ci li yàlla di dajal xeet yëpp te alxuraan moo ne inna al awalin wal axirin la masmuuna illa miqatin yawmin maalum ñu jëkk ak ñu mujj ñëpp yàlla nee na bis ak ñëpp dinaa leen dajale ci benn place boo xamante ni kenn ku nekk la nga liggéey dama la koy fay salaamaaleykum wa rahmatullah waaw góor waay tabarkalla jërëjëf am na solo lool macha allah xam naa daa mel ne dese nañ ay 6 minutes yu néew rek su ko defee kon sëñ Sidi Mokhtar gàmm nag moom dafa mel ni moom la ñu dëgmal muy bés boo xamante ni bii sëñ Saliou daan na wax naan maanaam bés la boo xam ne waree su koo yamaleeg bés ya ko jiitu bés la boo xamante ni bi tam bésu ñaan la ndax ki nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala yónni bés guddi googu moo di guddeem guddi goo xam ne itam borom xam-xam yi bind nañ ci wax nañ ci yu bare muy guddik ñaan kon waaye du guddik folklore comme ni ko sëñ Moussa waxe ndax bés xam nga dina rëy ci nit waaw ka ca feeñ ak lam ci liggéey waaw mu mel nag képp kuñ fi màggal rek wala ku ñu di ko fi réyal rek kooku moom la ñuy wooyee sangub sang yi waaw ndax boo demee ci mbindum sëriñ bi itam da ko cay fekk
xam naa bala ma lay jox kàddu gi nag dafa am suñu mag moo xam ni daal boroom xam-xam la di suñu Mamadou Habib Gaye waaw di boroom xam-xam macha allah bokk na ci ñi amal ñi invité fii muy joxe xam-xamam maa ngi gis muy yónnee di bég ci liggéey bi di ko xam ne nekkoon na fii ak ñun ci ceeñeer jiite woon ko koo xam ne ñëpp ràññee nañ xam-xamu borom taskiru sabaax di siyaar bu baax nag moom itam ki nga xam ne mooy sëñ Moussa Kàllaamu ñaan yi yëpp a yegg si na macha allah rafetlu jataay bi di leen nuyu itam jotal leen ko incha allah kon sëñ si di bisimilah. jërëjëf sunu baay sëñ Moussa li mu andi am na solo lool ci Badar waaye lépp dañuy delluwaat ci tëjee ci sëriñ bi rek ndax yàlla daf ko may loo xam ne moom rek la ko beral tudde ko tur woo xam ne moom rek moo ko am Sëñ Tuubaa rek ngay dégg mu ne sama genn xasida taxaw na taxawaayu xare Badar ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare sama genn xasida gi muy saana ilaahi taxaw na seen taxawaay kataballahu tabaraka wa taala anna haasihi l xasida xaaima maqaama xasawaati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa xasawaati jamil xusaati fi sabilillahi sama xasida gii di saana ilaahi taxaw na taxawaay mboole xare bu yonent bi musa def xare bu mu musa def rek nee na sama xasida gii di saana ilaahi taxaw na seen taxawaay ak xare bu fu nit ku baax musoon a jaar di xare ngir jëmmi yàlla sama xasida gii di saana ilaahi taxaw na seen taxawaay yegg ci boo wax ne lu dul alquran ak hadis sama mbind moo féete kaw fa yàlla mais xoola kooku ni mel ci yonent bi xoolal kooku topp yonent bi ak jox yàlla li ma neex ci Sëñ Tuubaa mooy dafa xam yàlla jox ko wàcc waayam xam yonent bi jox ko wàcc waayam ba du leen jaawale gis nga bi muy ñaan ci ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati dégg nga lim jiital yàlla alquran sunna gis nga bi muy wax ci xasida yi kataballahu tabaraka anna hasil xasida min xayril qur'ani wal hadis dégg nga kon kii moom yaakaar naa ne delloo ci yonent bi kenn mësu koo gis yonent bi nag mooy koo xam ne bil musa xayru xalqullahi manzilatun la wujjihat nahwa kullul wara xaaru yàlla moo ko may loo xam ne bu nu ko wuññi woon ci ay darajaam jëmale ko ci sunu wet gi ci ñun ñëpp ay xam ndax lan raamal wara nay la fadlan muslimalu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru gaa yi njëkkante jëm ca yàlla fu ne ñu jaar fa escalier bi gën a gaaw ci yàlla moo yonente bi kilta yedda yi laa sahyun tulaasimuhu baslun wa basun li man laa no mais xoola woowu way xoola ni mu tegalee way wi kilta yedda yi képp ci ñaari loxoy yonente bi laa ñeel ko sahyun jëf tulaasimuhu dina taqoog moom baslun joxe basun ako ay li man ñeel ñi nga xam ne laanoo danoo nooy wa man ak ñi nga xam ne jaaroo danoo jeng kon yàlla daf ko jox ñaari loxo alayhi salaatu wasalaam loxo bii ci la ñuy xettalee ñun jullit yi di ñu ci jéggalul yàlla di ñu ci rammu di ñu ci jàllale ñu tàbbi àjjana waaye loxo bii nag dafa tar nag waaye tar gi ci yéefar yi la jëm ñu bari nag dañuy juum ci xista woote yonent bi bi woote xare ñu bari dañuy yaakaar ne yonent bi day woote ngir dugal nit ñi ci diine déedéet yonent bi wootewutoon ngir forcer nit ñi dugg ci diine déedéet da doon woote ñu ne ko sa diine ji ngay woote du fi amee leeral loolu moo tax muhammad rasulullahi wala sina maa asidaaw alal kufaari dañoo tar jëm ci yéefar yi waaye roo amaw bay noom dañoo yërëmante kon gis nga kon loolu day mel ni ne moom yonent bi yàlla def ko noo xam ne def ko kenn lahu min al ilmi ma lam yahwihi basarun aw jinn aw malikun wa sadru misxaaru yàlla may ko ci xam-xam loo xam ne mbindeef amu ko malayka amu ko te dënn ba day fuur ak xam-xam ak leer yàlla léegi nag jàmbaar ji raw ñëpp ba waral coow li lu tax mu raw ñëpp mooy nekk liggéeykatu yonent bi ah nikk na ko yow yaay yonent bi man maay sa mbindaan mi futti ku ñëw di la liggéeyal léegi nag liggéey googee tax nag dem ba yonent bi jëlee ay kaakaam dénk ko ndax kër nag mujj faa ñëw ëpp fa pësteef gën faa nekk jàmbaar def fa loo xam ne kenn defu ko fa bañ lay tëkkalee gaa yi doon tagg yépp nga jiitu leen
ba tey tagg yëpp buñ génnee benn bayit ci muxaddimaat bu génnee ku doon tagg da nga fel ma da nga la fa ji ana mais ana yéen xasida yi ko kenn du ko tëgal kenn gàmmu nag ñu koy dundal ci ni nga waxee ni ko sëñ bi digalee daan ko digalee jës bu mooy bu muxaddimaat ak mimiya mooy fasam yooyu nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la tàbbal àjjana kon nag nañu bàyyi xel loolu baax taxsimuhu bi sunnati la wax nag yaquduna lil jannati kon nañ ko def ci dëppale ko ak sunna Sëñ Tuubaa léppam sunna la waaw coow li coow léppam sunna la dégg naa di fay daanee mooy dafa am benn xista ku mos a ñëw toog Sëñ Abdou Khadir di ko di nettali benn xista naan man de su ma amoon alal ba jox ko njabootu Sëñ Tuubaa gi bañ a aji màkk Sëñ Abdou Khadir daan ne ceel ba mu jóg ba dem mu woo ñam doon waxtaanal ca mbooloo ma ne leen waxe waa ji de bu ko kenn dégg ndax kii daa mel ni wàññi ponki lislaam yi ci yenn ci ponki lislaam yi la bokk bu dee daa daanu itam de ab jëllu moom fu muy mujj amul njëriñ te boo daanu rek gaa yi dem bala lenn nga jël ci mbu mu xotteeku rek kon kii jàmbaar ji moom lii la doon dundal moom kon bu kenn ñëw rek andi ci leneen loo xam ne da nga ko ciy bëgg dundal kon ñi ngi sant bu baax di wàccee sunu kàddu foofu sëñ Abdourahmane di sant ak gërëm sunu baay ndax bokk ak moom jataay bi neex nañu lool ndax am nañ ab jàngat ci moom te itam am nañ loo xam ne ñu ngi koy roy ci moom kon ñu ngi koy sant bu baax di gërëm mbooleem ñi nga xam ne doon nañ topp émission bi di sama famille waajur wu góor ak waa kër Baye Mout Diagne ndool ñëpp ñu ngi leen di nuyu Baye Cheikh Diagne bu baax maa ngi ko gis mi envoyé message di ko sant bu baax di ko ñaanal di nuyu waa kër Maam Omar Khoule soppe yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu marché unité 3 chaque jour dañuy wax dama leen di fàttee nuyu waaye maa leen di nuyu ñoom Abdou Mateek ñoom Mambay ak ñoom Xaadim ak Falloob ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax ñu ngi topp émission bi wax dëgg yàlla di rafetlu soppe yi statut yeeg message yeeg yëpp waaye nañu xam ne lépp rek sëriñ bi la bu ñu xool jëmm ji toog di wax waaye nañu xool njariñi li muy wax ñu jéem koo jël jariñoo ko ñun moom li ma benn waaye wax keroog rek ne ma sëñ Sidi kat temps yi li nga nekk da nga yow ko daa mel ni ku xew mën ko ànd ak ku xew da nga xew ndax sëñ Tuubaa moo xew waaw te man damaa gëlëmoon ne ci ak réer fexe ba sëriñ bi gindi ma xamal ma yàlla xamal ma yonent bi xamal ma boppam te jànguma ko ci leen ci lim bind te du ma ko jaawale fi ne dem naa ba amuk yeewu ne du ma bokkaale yàlla du ma jël yonent bi teg ko place yàlla du ma jël suñu tubaab teg ko place yonent bi fexe naa ba xam escalier bi may jaar loolu nag ak sant yàlla la ki moo ko defal nag mooy ki nga xam ne mbiram moo xew muy xulti waaye yaami aajilat umusi tayam bi nekk day gàcceel démbam ko ànd ak moom nag sa démb du yem ak sa tay waaw démb ni mu meloon démb ak situation yi ñu doon dund ak situation yi ñuy dund tey dund mënta nekk benn loolu nag suñu jéem a dëggu ci sëñ bi rek roy ko ak topp ko rek loolu moo nu koy may waaye nag yàlla nañ ci yàlla saxal ñu ngi ñaan yàlla na yàlla jël suñu jëf yëpp dugal ko ci jëfi Cheikh Ahmadou Bamba ndax moom ay jëfam kenn du ko seet te murid moom mooy ki nga xam ne mënulul boppam dara ëllëg sëriñam la yaakaar yàlla nañu yàlla taaf ci barkeb sëriñ bi ñuy sant baax sëñ Abdourahmane di sama xarit di sama wëllëre benn jataay lañ bokk fii ndeysaan booba léegi ñuy déggoo di waxtaan ci xam-xam di ñaan suñu borom barkeel ko yëkkati ko ci kaw ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Moussa ña ngi ci xam-xam bi sell bi macha allah ak cawarte gi nga xam ne moom la àndal ba fu ñu leen soxlaa rek ngeen bàyyi lépp daal di ñëw ndax ni ma ko waxoon sànq rek yéen moom dafa am ñoo xam ne lislaam da leen a jaral lu ne te yéen da ngeen cee bokk su ko defee kon yàlla na yàlla fay leen boroom xam-xam moom noonu rek la sëñ Sidi Maxtaar ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax ci xam-xam bu macha allah ak fasaaxa bi yàlla na yàlla barkeel yëpp jaajëfal itam ci coono yi ngeen di jànkonteel pour ñëw yàlla na yàlla faj aaju yëpp di siyaar nag jëwlinu kër gi di sëñ Alioune Bari sëñ Alioune Cuun naka noonu itam di siyaar bu baax sëñ Xaadim Njaay Kayaar mi nga xam ne moo jiite desk bi ak sëñ Jiil Abdou Xaadir Sàmm sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo yore programme bi waaye nag noonu sëñ Alioune Badara Ndim siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci caméra yi ñoom Baye Diagne ak ñoom bureau di siyaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie ba ñoom ñëpp
sëñ daam ñoom ak ñoom ko àndal bàyyiwuñ kenn waaye di dem ba Touba nag di siyaar bu baax sunu wasila di Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké moom Cheikh Abdoulahi Mbacké di xalifaam borom Daaru Rahman sunnatu rasul ñu ngi koy siyaar di siyaar sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Daaru Rahman di ñaan sunu borom yàggal leen fi lool. naka noonu itam Lamp Fall bi nekk Touba ñu ngi fay siyaar sëñ Mortala Kan moom nag jëwrin la ci jëwrin yi xam naa moom xam na li ma bëgg a wax jëwrin la daal ndax kan la sant jëwrin la daal ci biir jëwrin yi ñu ngi koy siyaar bu baax ñoom ñoo féetee foofee ca Lamp Fall bi nekk Mbacké 97.4 naka noonu itam ñu ngi siyaar bu baax sëriñ Daam Wàdd di sunu jëwrin imam ñu ngi jot ñaan yeeg yëpp rek ak rafetlu émission bi sëñ Mamadou Habib Seck moom itam di borom xam-xam surtout sëñ Aliou Seck nekk fii ci Fadia Baye Mourad Touré fële ca Guédiawaye ci Parcelles ak sëñ Juga moom itam di kuy yëngu ci nekk fii ci Parcelles unité 1 ak sëñ Mouhamadul Basir Diop di ëttu sallallahu ala Muhammad nag moom gaa yi ne salaatu gu gàtt la goo xam ne daal xam naa ne baril ko ni sëñ bi waxee woon léegi ne salaatu yi dañ leen war a bari waaye salaatu la goo xam ne waaw amin waaw gàtt na te ñëpp mën nañ ko daal ndax julli ci yonent bi ginnaaw weeram lañu nekk moom julli ci yonent bi baax na te salaatu googu dafay salaatu gu am doole ndax boo xoolee ñeentaay alxuraan yi rek wa ma muhammadin la rasulin xad xalat min qablihi rusul afa ay maata aw xutin ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillah wallazina amanu wa amilu salihati wa aminu bima nuzila ala muhammadin wal haqqu min rabbihim kafaran anhum sayyi'ati wa asaba ba'dahum ak ba ca jeexalu fatxi muhammad rasulillah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffar wa ma baynahum taraahum ila axiri kon daal salaatu ngi noonu koo xam ne kon gaa yi wax nañ ci borom xam-xam yi nag bind nañ ci wax nañ ci lu bëree bëri kon Cheikh Amadou Bachir Diop moom sallallahu ala Muhammad ñu ngi leen di siyaar ak sëñ bi indi na ko ci waaw même ñëw na ci xorotulaay ni bu Cheikh son yi waaw ñu ngi siyaar bu baax Cheikh son yi njabootu Cheikh son yi bi yëpp sëñ Fallou son yi bu ñu koy siyaar di siyaar bu baax sëñ Abdou Samad Mbacké moom Cheikh son yi bu siyaar seen xalifa sëñ Ahmadou Mbacké siyaar ñëpp rek naka noonu itam ñu ngi siyaar baax sëñ Modou Habib Gaye bi ma doon wax léegi borom xam-xam ak ki nga xam ne moo di sëñ Moussa Kalla moom itam di yëngu ci si quartier yu mel noonu ñi ngi jaajëfal ñëpp kon seen émission la woon boo xam ne plateau spécial yi ñeen tànnal te thème bi nekkoon tey jii jeex gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jeex na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah kon ngeen wéy di topp seen programme mu Lamp Fall TV ñu dem ak sëriñ bi bari nag sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ki leen ko doon présenté seen bokkum Daara Abdourahmane Ndaw bismillah ñaanam amiin Lamp Fall télévision lamp bu jolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal di gëlëm njëriñ rekk la bu àndut ak lor